dalena jam ci seen xibar activiste bi di Hannibal Jim jamono ji melani jugé na ci fé di urgence de dem feulé ci fé xam té modi ci réanimation lolé nak xabar bax dal dinañ koy yëkëti ñen té ci ay activiste yo xam té ñanga ci ko ci melna ki di Papice Jim mom momé mo xam lé xabar bu mel non ci ni kat ki di Hannibal Jim jamono ji ma nga feulé ci réanimation bu hôpital principal bu Dakarou lolé nak nekkat benen mbir bo xamanteni jëm na ci activiste bobu nga xamanteni jamono yépp mi ngi commencé li di ab grève de la faim ndax dañu won li di ñuko téy téy bo xamanteni arbitraire la manam dal ab détention arbitraire néna mom la gis néna dal topi wul ko dara way dal dañu wi diko téy ci fé nga xamanteni fa la nekk